bëgg, volere, bëgg, volere, loo bëgg, cosa vuoi, loo bëgg, cosa vuoi, lan ngeen bëgg, cosa volete, lan ngeen bëgg, cosa volete, bëgg naa ko, lo voglio, bëgg naa ko, lo voglio, bëgguma ko, non lo voglio, bëgguma ko, non lo voglio, bëgg naa dem, voglio andare, bëgg naa dem, voglio andare, bëgg naa lekk, voglio mangiare, bëgg naa lekk, voglio mangiare, bëgg naa jënd lii, voglio comprare questo, bëgg naa jënd lii, voglio comprare questo, bëgg naa ndimbal, voglio aiuto, bëgg naa ndimbal, voglio aiuto, bëgg naa ndimbal, bëgg naa nga dimbali ma, voglio che tu mi aiuti, bëgg naa nga dimbali ma, voglio che tu mi aiuti, bëgg naa nga jàppale ma, bëgg naa nga jàppale ma, voglio che tu mi dia una mano, daanaka benn la, jàppale ak dimbali, dare una mano wala aiutare, ñaari verbo la mais daanaka ñoo bokk maana, dare una mano mooy comme jàppale, voglio che tu mi dia una mano. Dafa am beneen wax ju gën a teggine joo xam ne mooy vorrei, vorrei ak voglio ñoo bokk maana wante des koy waxee vorrei suñu bëggee wax ju gën a teggine, waaw moo gën a teggine, maanaam mën nga wax tamit vorrei un aiuto, vorrei che tu mi aiuti, yooyu yëpp dañ koy wax, moo gën a teggine nag, mën nga wax voglio, mën nga wax vorrei, wante vorrei mooy wax ju gën a teggine. bëgg naa jàng italien ba mokkal ko, voglio wala tamit vorrei imparare l'italiano bene, bene mooy bu baax, boo bëggee wax comme ba mokkal ko mën nga wax voglio imparare l'italiano bene wala fino a saperlo bene, comme mokkal ko mooy saperlo bene. bëgguma, non voglio, bëggatuma, non voglio più, bëgguma, non voglio, bëggatuma, non voglio più.